الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النزلا سبحان رب كريم جاد لي كرما بأن ألازم قرآنا هداه جلا من كان لله كان الله جل له ومن توصل بالماحي له قبلا الله صل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ziyaar mbokki taalibe yépp di leen baalu xaq di leen baal xaq ci julli gi ñu jógee di ñaan suñu boroom ñu teewee ko at yu baree bari di ñaan it sunna si nga xam ne mooy sunna sun maam Ibrahim mu dogaloon mu digaloon ñu ngir ñu roy ko ci moom li nga xam ni diggee na ko yépp ci ay tiyaaba nekk ci yàlla nañu ko suñu borom defal maanaam gàtt yi nga xam ni yépp rey nañ ko ci ngir jëmmam yàlla na ko nangu lim diggee ci gàtt gi yépp yàlla nañu ko suñu borom defal bi jaay Sëñ Tuubaa. maanaam it comme niñ ko xamee rek jotaay yi nga xam ne moom la ñuy def di ko defal sëriñ bi saa buñ koy defit dañuy fàttalante maanaam li tax ñu séq jataay yi ndax dañuy wax ni Sëñ Tuubaa day wax ni maanaam ñuy jiital xam njëkk jëf ndax maanaam suñ boroom kat bu yowmal xiyaamee day wax ñi nga xam ni dañ daan jëf te xamuñu wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura yàlla nañ ci yàlla musal mooy jëf jin jëfoon yépp maanaam da koy def ab poussière rek mu naaw moo tax jiital xam njëkk jëfe loolu tax sabab na ñu tànnoon ci ay thème maanaam daanaka mbokki taalibe yi sax thème bi ñu gënoon a tànn mooy ñu waxtaan ci yàqu-yàqu jamono maanaam jamono ji ñu nekk ni mu yàqoo waaye Sëñ Xaadim dañoo mujjoon tënk rek ni ñu waxtaan maanaam pas-pasu murit bu sell nan lay mel maanaam murit bi nan la war a pas-pasam nan la war a mel nan la war a jàppee suñ boroom nan la war a jàppee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diineem ji ba ci sëñ bu mag bi nan la ko war a jàppee nga xam ne boo xamee dëgg-dëgg pas-pas bi mu war a am melokaan yi mu war a mel maanaam nan la war a dundee ba fàggu àddunaam fàggu àllaaxiraam boo ko xamee rek mën naa mucc ci yàqu-yàqu yi moo tax ñu tànnoon thème boobu xam naa dañuy ñaan rek maanaam ñëpp may ñu maanaam ak déglu ak teewlu maanaam ngir Sëñ Xaadim moom mi war a def waxtaan wi incha allahu taala buñ ko dégloo rek dinañ jariñu bu wér a wér kon ñu jox Sëñ Xaadim la di ko wax tafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant a cheikhul xadim radiallahu taala anhu wa nafaxana bi ñu ngi nuyu bokki jullit yi bokki taalibe yi di leen ziyaara bu baax di leen balu xaq it te di leen baal di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala ba boole ñu jéggal ñu ngi jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi cheikh Muhammadul Muntaqa di ñaan suñ boroom gën ko fee yàggal te wéral ko may ko mébétam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa
di teg ci nuyoo beeg ziar bi kilifay dëkk bi ki fi nekkal sëñ Tuubaa di Baye Abdou di ko ñaanal suñu borom may ko ak wér ak kartan ba mu liggéeyal sëriñ bi naka noonu la ñuy ziara njiiti mbooloo yi fi nekk yépp bu nu tuddee sëñ Moor mi fi teew ci njiitul Nooru Daarayni yóbbaale na ñëpp rek waaye jokkoo Safinatul Amaan bi nekk ci dëkk bi it buñ ci tuddee Cheikh Ahmad Bamba Fall yóbbaale na ñëpp ñu ngi ziyaara bokki taalibe yépp rek di leen ndokkeel bu baax di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ba barkeel suñu yëngatu ci liggéeyal sëriñ bi di ziyaara sëriñ Saalihu Jóob ni mu ko waxee waxtaan wi moom xam naa ab tënk lay doon rek waaye nag li koy waral mooy fàttalante rek ndax jataay yi nga xam ni dañ koo baaxoo def di ko tudde liggéeyal sëñ Tuubaa moo xam daayira wala lu mën a doon du ñàkk ñu tànn ci ay simili wala ay waxtu yoo xam ni dañ koy jëmale ci fàttalante ak soññante waaye nag du génn xam-xam bi am njariñ te mooy bi sëriñ bi jàngale rek ni mu ko waxee xeroon nañ lool ci fàttalanteeg bokki taalibe yi yàqu-yàqu jamono duñ ko fàtte ndax dañ koy dund waaye nag bu ñu waxee waxtaane yàqu-yàqu jamono mooy li ñu si jublu mooy waxtaane nu ñuy def ba mucc ci ak nuñ ci musale yi ñi nu topp loola nag dañoo gis ni buñ delluwaatee ci li nu fi sëriñ bi bàyyil te muy ndonal li nga xam ni moom la moom ci wooteb sëriñ bi muy am bindam dañ ciy fekk loo xam ni doy na sëkk ngir mu nekk pakk bi nu war a aar ci yàqu-yàqu yi nga xam ni jamono da ko yëndi ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu bi mu dikkee jamono li ko fi indi woon du lenn lu dul yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam loola naka jekk ci la nekk ba ni mu fi jógee loolu ci la aw turam tënku mooy nekk gi mu nekk di abdullahi ak xaadimu rasul abdullahi gi moom mooy laa ilaha illa allahu gi nga xam ne mooy buntu mooy caabir aljana waaye xaadimu rasul gi mooy aju ci muhammadu rasulillahi gi ndax ku nekk xam na ni baat boobu yonent yi nga xam ni ñoom la suñu borom yónni woon alayhimu salaam saxal baat boobu ci kaw suuf rek moo leen taxoon jóg yonent bi alayhi salaam yi loolu mooy li ko taxoon a jóg te mooy nit ñi ñu dindi ci seeni xel ak ci seeni xol jaamu lu dul yàlla tey jaamu yàlla rek bañ koo bokkaale ak dara waaye nag topp yonent bi nga xamante ni moom la suñu borom yónni ci ñoom te yonent yooyu yépp rek ku fi masaana ñëw rek ndaw nga ci ndaw yonent bi di ali muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loola doy na misaal rek ñu xam ni sëñ Tuubaa loolu mooy li ko taxoon a jóg mooy fexe ba jaam ñi jaamu yàlla rek def ko muy seen borom waaye nag jaarale ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yoon woowu mooy yoonu mucc mooy yoonu texe mooy yoonu jariñu tey ak ëllëg wépp yoon woo xam ne nag dafa juyoo ak yoon woowee nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaam xàlloon yoon woowu lu mu nuru nuru lu jub nanu xam ni ci alage rek dong ci la jëmee loolu nag kon dafay war saa su nekk ñu di ko nafar di ko fàttalante waaye di ci dimbalante gi nag bokk na ci mooy koo xam ni day door a gane si àdduna si ñun ñu fexe ba pas-pasu diine boobu ñu saako ko jàngal ko ba xelam ak xolam ràññee ko bu baax a baax loolu nag du yem ci daara ja ñuy jàng rek waaye jataay yi ñuy am ci suñ biir war nañ di ko ci may waar wu yaatoo yaatu ngir mu mën di jàll fi jamono toll ku nekk xam na ni lëndëm yi tax nit ki texee di bari na lool saa su nekk daanaka day gën di feeñ
waaye di feeñ ci anam goo xam ni dana waral ku xam dara da nga tiit. loola mooy dañuy weesu ci xam ni lu bon am na waaye noonu yàlla yi te mooy seytaane ak njabootam dañuy fas yéenee doxin woo xam ni dañuy bëgg wan ni yoonu sawara dong moom la nit ñi war a sóobu bu kenn sóobu yoonu yàlla maanaam day dem ba doon gàcce ci nit ki mu sóobu jëm ci yàlla nga xam ni kañ la ñuy jàppe nit kii ku nite la mooy jamono ju sóoboo jëm yoonu sawara ñu doon koo jàpp ni kii kat yeewu na. loola ku nekk gis na ko ndax buñ demee ba lii waral nit suñ boroom mere nit ab jaamam ba alak ko ay nit war a mën a taxaw ni ñi ci nekk kat dañ leen a war a jox xaq dañ leen a war a jox ay yelleef yoo xam ne yayoo nañ ko loola moom loolu rek lay tekk mooy luy waral nit ki dem sawara ku nekk xam na ni suñ boroom moom kenn umpalewul ak mën a dumaam bañ na ko ba bokkuñu ci ay turam al muntaqim mooy kii dumawaate te it wax nañu ci alxuraan ay xeet yoo xam ni jiitu woon nañu ëppoon ñu kàttan gënoon ñoo yàgg ak dund ban jaaree fa leen suñu borom tere ñu tëë dëpp suñu borom yónni ay yenn ci ñoom ñu tëë dëpp suñu borom daa mujj jëfandikoo tur woowu ci ñoom muy muntaqim muy fayantoog ñoom seeni jëf. loola kon ku nekk ci ñun xam na ni suñu borom moom néewul kàttan goo xamante ni ab jaam dana ko mooy mu di la bàyyi waaye kon li tax mu ni tekkaaral ci lii daa am lu tax te mooy daa am yonent bu mu yónni ci ñun jox ko ab téeréem jox ko ak wooteem mu woote ko loola mooy li nu suñu borom di tinoo kon nag buñ bëggee mucc ci yàq-yàqu yi jamono waruñoo mën a umpale njàngale bi yonent boobu alayhi salaatu wasalaam. loolu nag sunu delluwaay ñun ñëpp mooy sëriñ bi ni ma waxee ni Sëriñ Tuubaa qaadallaahu maa axtaara lahu bi muy feeñ jamono nekkoon na koo xam ni nit yàlla yépp mel noonu la mel mooy juddoo fu baax ñu teg ko ci yoon wu baax mu jàng xam-xam fa mu ko war a jànge muy alxuraan ak xeeti xam-xam yi diine yépp sóobu yoonu yàlla di góorgóorlu ci kemtalaay kàttanam ci lépp loo xam ne dana mën a sellal xolam dana ko mën a jigeel boromam dana ko may mu mën a am ngërëmal yonent bi alayhi salaam mi nga xam ni mooy wasilaam loola ci la nekkoon diiru muy nekk ak ay wayjuram ba ni mu noppee gis ay wayjuram ba ni mu demee nag ba am jagleeg boppam ci xenc yoonu yàlla yonent bi alayhi salaam mi nga xam ni moo doon tibbal nit yàlla yu njëkk ya feeñal ko boppam xamal ko ni ko kat yow kat dama bëgg donga yi nga xam ne ñëw nañ sa daaray baay ji te nga donn daara ji di ko jàngale nga bañ a wéy ak ñoom ci jàng ak jàngale rek waaye na nga leen yar ci yitte yar googee ci yitte nag ni nga koy defee mooy mbooleem loo xam ne lu ñu daan jàng la di ko mokkal ak di ko tari ak di ko bind nga fexe ba mu nekk ci seen jëmm yi loola sëriñ bi woote yoonu murit woote yoon woowu ko yonent bi junj mu nekk ca di góorgóorlu kemtalaay kàttam na mu ko déggee ak na mu ko mane ba yàlla dogal at yu njëkk yi ci yoonu murit mooy li ko dalee Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëwee Mbàkke Bawal ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ba ni mu ñëwee Tuubaa yittee boppam dong la te mooy jàng na lu baax xam na lu baax muy yoonu tasawuf xamin wu sell di ci yar ñi mu àndal ci jëfee ndigal ak bàyyi tere loola ci la nekk ba ni mu sañcee dëkkam bii di Tuubaa waaye boobay deñut mu xam ni am na lu manqué ci jëmmam loo xamante ni amagu ko ba tey donte ñi ko wuy si moom jàpp nañ ni am na lépp te booba mooy gën a jige yàlla ak gën a xam yàlla ba yàlla nangul ko dolli ko googu ni ko dinaa la ko defal waaye nag ci kaw ab coono akum natt te mooy faaw nga génnaat dem jaxasoog say noon ay at yu yàgg ngir li nga bëgg nga mën koo am loola ci gàttal moom mooy waral tukkib géej gi yàlla defal ko tawféex jooju ba waral mu tànn bés bi mu njëkkee génn daje ji ak noonu yooyee nga xam ni ci ñoom la war a amee li mu bëgg mu def bés boobu muy bésub sant boromam mooy bésub màggal gi muy 18 safar loola ku nekk xam na ni kon ab junj la ci ni kii la muy wuti ji moom xam na ko bu baax te xam na ni it yàlla nangul na ko te yàlla it du tas yaakaaram mun ànd ak nasaraani ci gàttal diir bu yàgg nekk nag di wéyale la ko taxoon a jóg ma xam ni soppiwu ko
nga xam ni lam doon jàngale ci Mbàkke Kajoor te mooy tawxiid ju sell ak fiq ju sell ak tasawuf ju sell loolu la wéyee it bi mu nee ci géej gi ndax bàyyi woon na fi bi muy dem ñoo xam ni moo leen jàngalal boppam ku mel ni maam Ceerno Ibrahima Faati nga xam ni sëriñ bi mu ganee àdduna moo ko bindal ak tokkantal bindal ko ay muslaay jàngalal ko boppam yaral ko boppam bi muy dem bokk na ci ñi fi bàyyi woon ñu wéyale am njàngaleem te booba it dafa nekkoon lu yomb ci déggin yomboon na ci maam Ceerno ndax li ko sëriñ bi sant da koo xam-xamin wu leer mooy sëriñ bi da koo jàngal xam-xam bi am njariñ te sell xamin wu leer bàyyeekook ay jëmm yoo xam ni xamaguñ ko mu sant ko ni ko def ko ci ñoom xëy na la nekkoon jafe-jafe ba mooy noonu goo xam ni waa jamono noonu woon nañ ko ak daan ko buntu xatal loolu moo nekkoon jafe-jafe waaye nekkul woon jafe-jafe ci diggante lim leen war a jox ba xam na ko na mu ko war a xamee ak it mu ngi ciy sikki sàkka déedéet waaye jafe-jafe bi mooy nattu yi nga xam ni yàlla mu ngi koy teg sëriñ bi te muy feeñ ci njaboot gi loolu moo nekkoon xaw a doon jafe-jafe te loola it yar gu mu ko yaroon ci xeetu muñ ak yar gu mu ko yaroon ci xeetu xam ni lépp lu xew yàlla la loola dëgëral na ko ba tax bi natt yooyu ñëwee moom maam Ceerno ak ñenn ci mag ñi fi newoon loola mën na koo dékku mën na ko wéyale ba ni sëriñ bi ñibbisee sëriñ bi it fa mu nekkoon ci géej gi lam doon wéyale mooy loolu rek ndax boo xoolee juróomi at yi njëkk yi nga xam ne def na ko ci géej gi wax na ni coono yi ko fi suñu borom doon teg daf ko doon fóot booba am na lu mu jàpp ni ci jëmmam waru cee nekk te loola dara mënu koo dindi lu dul ñu teg ko ay tiis ba loola dañ ci moom nee na moo waral juróomi at yi njëkk ci géej gi suñu borom da doon fóot jëmmam fóot googa nag ku nekk xam ne ni suñu borom ak ni mu màgge ak ni mu tedde lépp lu mu bëgg a def ci ab jaam dara tëwu ko mën na koo def ci saa waaye nag ngir bëgg a jëfandikoo maanaam coobareem ak kàttanam ci jaam ñi dana waral léeg-léeg muy yàgge noonu mais moo tax mu di juróomi at yu njëkk yi ci géej gi suñu borom da doon fóot jëmmam ba waral mu di ko teg coono yoo xam ni buñ ko dee wax dana jeexal ab xol ci xeeti mettit ak i tiis yoo xam ne mu ngi bàyyi ko woon ci tubaab bi waaye foofa it lam fa nekke woon mooy wéyal lam tàmbali woon ca Mbàkke Kajoor même ba atta liggéey gi mu doon liggéey leen tamit salaam ci géej gi mu jëm ci wàllu bind boo xoolee xasidey géej gi yiw jëm ci wàllu tawxiid nga xam ni da ciy wéetal yàlla lu ci ëpp lu muy bind ñaar fukki melokaan yi nga xam ni war na ci képp koo xam ne ab jullit la mu fas ko ci diggam ak boromam boo xoolee xasiday tawxiid yi noonu la ko daan bind buy woo suñu borom da koy woo ci ñaar fukki melo yi wala mu woo ko ci safaanum ñaar fukki melo yi wax ni ko yow mi nga xam ni kat nangam ak nangam ak nangam daf laa jomb ngir loola muy bëgg a saxal tawxiid gi mu doon jàngale ci bi mu nekkee ci Mbàkke Kajoor ak bi mu ñëwee Mbàkke Bawal tawxiid googu mu di ko saxal ci biir xasida yi lu mel ni xasida yooyu bari na yoo xamante ni buñ ko doon lim dinañ gis ni min lawxil mahfuus ci la bokk muy xasida goo xam ne gis nañ ne ñaar fukki melokaan yi nga xam ne day tax nit ki mën a mucc te mooy xam ni suñu borom yii dafa war ci moom yii dafa xaraam ci moom da ko ciy bind léeg-léeg yeneen xasida yoo xam ne sax boo demee ci fuyudaatu rabbaaniya yi nga xam ne daf koo jëm ci wàllu rabiul awal dañuy gis xasida yi rabiul awal yoo xam ne daf koy tënk ci ñaar fukki melokaan yooyu ngir ni liggéey gi mu doon liggéey Yonent bi alayhi salaam ci biir géej gi sax da ko doon aj ci tawxiid googu même bu attaa bu jëmee ci tagg goo xam ni dafa fas yéene jàngale fiq bu boobaa dootul bind loo xam ni ci fiq rek la jëm waaye da koy aj ci tagg gi muy tagg Yonent bi alayhi salaam wala kañ gi muy kañ suñu borom ci lay dugal ibaadaat yooyu xamal ni yow suñu borom kat yaay ki nga xam ni yaa waral julli nag nekk loo xam ni wàccaay wa nii ak nii ak nii la yow yàlla maa ngi lay sant nga xam ni boo ko dee xool da nga naan xasida cant la waaye nag bu fekkee ku xóotal ab gisinam la dana xam ni sëriñ bi da doon jàngale wàllu fiq même ba atta tasawuf li mu bind ci géej gi mu jëm ci wàllu am daax ak salaatu ala nabi bu ñu xoolee it muy xasida yi salaatu yi ak xasida yi am daax yi dañ ciy gisaale tasawuf gu leer a leer goo xam ni ki xam tasawuf di ko gëstu dana xam ni xasida yooya ki ko doon bind mu ngi doon jàngale waale wàllu tasawuf loola it gis nañ ko kon mel na ni ak njalbeenam ba ni mu demee ci biir nattu bi ba ni mu ñibbisee masta deñ di jàngale liy tax nit ki mucc te mooy am pas-pas bu wér suñ digganteeg suñ borom waaye topp ndigali suñ borom yi ci ni mu ñu ko sante waaye nag sellal ndigal yooya te mooy def ko ni ñu ko suñ borom sante loola mel na ni ci la liggéey Sëñ Tuubaa bi yëpp tënku kon bu fekkente ne ni nag ñun ñi nga xam ni yàlla dogal nañ ñun ñoo ko topp ñëw nañ jamono jii
suñ digg ak moom mën na la wax ni amagul téeméeri at wala bu ko dee am ci la toll man mel na ni ma tugg ko sax bi mu fi jógee léegi muy 1927 kon yell na ci ñun ñu delluwaat ci mbindam mooma xool sëñ Tuubaa ñun lan mooy li ko tax a jóg loolu lu am solo la ndax da ngay xool ci wàllu àdduna rek muy métier yi muy xam-xam yi muy domaine yi bépp domaine boo dem rek ngir nit ki mën caa doon dara faaw mu xam xamin woo mu xam domaine boobu xamin wu leer ngir mu mën caa doon dara kon bu fekkente ne ni dañuy wax ci sëriñ bi wax ci yoonu murit wala ñuy wax ci diine war na noo xam pas-pas bi nga xam ni moo lal diine ak njàngaleem diine loolu moom waruñu koo umpale léegi-léegi nag da ngay gis ni lu nekk ñun mën nañ koo xam xamin wu leer waaye bu dee diine moom dañ ci maanaam umpale ko jurul maanaam du gàcce ci ñun da ngay gis koo xam ni gis naa ko jamono yële Touba koo xam ni dafa dégg italien maanaam day làkk italien bu baax a baax ma di ko laaj na ko ndax da ngaa mas a dem Italie mu ni déedéet ay jamono da ko doon jàng ndax da doon bëgg a waaj a tukki dem Italie mun ma dama ko dégg lool te moonte wàllu pas-pas bi nga xam ni sëñ bi wax na ni ndax ñaar fukki melokaan yooyu mu jàngal ci tësu sihaara gis naa foo xam ne dani képp koo xam ni ràññalewul ñaar fukki melo yi du rot ci àjjana yi suñu borom ñaar fukki melo yooyu nee na képp koo xam ni tàqarlewu ko ràññalewu ko mënta rot ci àjjana yi suñu borom te lii tegtal ni wax jooja kat ju dogu la bi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana di xalaat bàmmeel ak tontu malaayka yi ak ni mu mettee xasida gëm ko yónnee ni ko lii mooy tontu malaayka yi boo demee da nga cay fekk ñaar fukki melokaan yi kon mooy tegtale ni mooy wér ni lii mooy tax a mucc mooy xam ni suñ borom nii lañ ko war a jàppe nii lañ ko war a fase loolu mooy xam-xam bi ëpp njariñ mooy bi gën a màgg boo xam ni ab murit war naa fexe ba gañe ci dara te sëriñ bi it bind na ci loo xamante ni bu ko murit yi doyloo woon jàng ko bu wér xam ko bu wér te bañ ko wutal ab ndax am na fu mu waxee ni dafa war ci ñun ñu xam melokaan yooya waaye nag dafa war ci ñun ñu di ko takraar mooy buñ toogee ci suñuy jataay ñuy fàttalante melokaan yooyu ñu jekk ba si yàgg ma ni sëñ Saaliw ana yi war ci suñu borom ak yi jomb ci suñu borom mu man ma koo wax nga xam ne da ko suñ doom yu ndaw yi ñu jàng leen ko ban xamee ko noonu xam ni lii dafa war yàlla du ko mën a ñàkk mukk loola lu ama am solo la ndax nee na julli ñépp dañ leen a boole laa ilaha illa allah muhammad rasulullah nga xam ni ku ko wax rek bokk nga ci julli ñi waaye dañ yéen sama ñoñ sant naa leen ngeen xamlu li nekk ci ron laa ilaha illa allah muhammad rasulullah loola boo xoolee dénkaan ba muy tukki loolu da ko caa wax ngeen bañ a bokk ci amatan gi mooy laa ilaha illa allah muhammad rasul waaye ngeen dem ci xasatan gi nga xam ne maa leen ko jagleel te mooy ngeen xam ni pas-pas boobu kat dafa war ci yéen mooy ñaar fukki melokaan yi war ci suñu borom ngeen xam ko yi jomb ci suñu borom ngeen xam ko yi dagan ci suñu borom ngeen xam ko bu dikkee ci yonent yi noonu ci malaayka yi noonu loola it tënk yu gàtt yooyu mu def ci diggante tasawudu sihaar ak tasawudu subaan ku ko jàng te dégg ko mel na ni dootoo am kumpa ci loola xanaa kay sa dënn gën a yaa nga gën a yokk ak dégg ak gën a dolli ko rek ci lay doon kon loola it mel na ni bokk na ci li nga xam ni moom lañu war a gën a géejoo laataa ñuy jug nag di xool nu ñuy jariñoo ci sëriñ bi ak di xool ay kéemaanam ndax li waraloon bi muy dem ci géej gi mu dem faddu ak njabootam ci kim bàyyeel yoon wi booba fanweeri at daanaka ci lay toll wala du ko sori muy maam Ceerno Ibra Faati lan moo waral mu am dal xel googu te gis nañ ni bi mu demee ba ñibbisi it mag ñi mu fi bàyyi woon seen pas-pas ci sëriñ bi dafa gën a yokk waaye wàññikuut ñi mu fi bàyyi woon di ay tuut tànk ba ñëwee dañoo def ci ñoom li mu defoon ci ñoom mooy xamal leen yàlla lan moo ko waral mooy pas-pasi tawxiid yooya ak xam-xam bu leer boobu dënn bu mu jiitu maanaam mel na ni yàq day wees ci moom am na genn kilifa muy sëñ Moustapha Lo yàlla na ko yàlla loolu li ngërëm ak leer kenn ci suñuy kilifa daf koo mas a laaj ne ko lan moo waral sa doom dem jàng ci naar yi ba ñibbisi bi mu ñibbisee ñi nga xam ni danoo jóge woon fii jàng ci naar yi maanaam nax leen ba tax ñuy di nga tasawuf ak di ko xas ak di ci wax lu bon moom loola dalu ko ba mu mën a bindaat beneen téere boo xam ni day wane ni ñooñee bind di xas lii kat fan ko teg wérul ndax xam na lan xam ba noppi door a bindaat jëm di weddi ñooñu lan bind mun ko sama doom yooyu de laataa ñuy génn damaa fexe ba juróom-ñeenti téere yi Sëñ Tuubaa yi ma def ko ci ñoom te mooy téere yi ni jàng ci daara ji yu demee ni que tasawudu sihaar subbaan masaalik mawaahibul quddus maxaaliq munawwir mulayin téere yooyu mu ni damaa fexe ba mu nekk ci ñoom kon téere la yoo xam ni maanaam ni mu amee valeur kawe na lool
dem nañ ba daanaka dafa xaw a jege ci ñun daanaka dañoo jàpp ni ay xale ñoo ko war a jàng waaye ñun ñii nga xam ni ñun ñoo ñëw mujjug jamono buñ fexe woon ba maanaam sunu kumpa denc loola ñu xam bu baax a baax li sëriñ bi jàngale foofu xamin wu leer waxuma la xam baati arab yi waaye man koo wax ci wolof xam ni lii la Sëriñ Tuubaa jubloo jàngale ndax tësul sihaar bi kenn amul lay bind nañ ko ci làmmiñ wolof am na téere yoo xam ni boo demee ay baati wolof rek lañ ko bind nga xam ni ki nga xam ni amul ku ko jàngale baati wolof yooyu firi nañ ko ci làmmiñ wolof ku mel ni Sëriñ Abdou Rahmane jàngale na ko ak ñeneen kon yooyee bu fekkoon ni murit bu nekk fexe na ba jël ko muy ab yóbbalam bi njëkk bu mu war a mën a waaje dem àndi jeeg Sëriñ Tuubaa bu boobaa li mu bëgg ci sëriñ bi dana ko am sëriñ bi li mu bëgg ci moom dana ko am ndax bu boobaa li ci des mooy al ishaara rek moo ciy topp mooy sëriñ bi di ko yar ci ay junj yooyu nag mën naa nekk xasida yi ñuy jàng nga xam ne loo ci dégg rek dalay delloowaat ci ñetti xeeti xam-xam yooyu muy tawxiid gi ak fiqh gi ak tasawuf ndax mbooleem xasida yi ñuy jàng muy xasida yi kuréel yeeg xasida yi nii durus ak yépp boo ko xoolee lu ci jëm ci tagg ak julli ci yonent bi alayhi salaam ak sant suñu borom boo ko xoolee boo ko séddalee ci ñetti xaaj yooyu dajee delluwaat rek kon dana yell ñu xam ni loola sëriñ bi ñun la ko bindal ñun ñu war koo xam bu boobaa it lim ñu mën a jariñ ci jamono jii nga xam ni bon yi mu ngi yokk mu ngi feeñ mu ngi gën a feeñ tey day gën di yokk danañ dem a dem ba gis loo xam ni daawuñu ko gis dañ ko daan dégg rek ndax yàggut dara ñu gis fi ci réew mi ñoo xam ni déclaré nañ ni ñoom dañuy takkante ci seen biir te kenn du leen def dara muy gëm-gëm boo xam ni ñoom bu nu gëm la ba noppi di ci convaincre nit ñi loola sëriñ bi ci am njàngaleem waxoon na ni tawxiid ji nga xam ni moom laa leen di jàngal te mooy pas-pas bu leer bii nga xam ni moo war a nekk ci yéen bu ngeen jugee yéen fas yéene topp yàlla bu ngeen fexee ba mu ne ci yéen lim leen di fegal mooy day dox seen diggante ak kufru mooy lépp loo xam ni dafa askanoo ci wedd rek pas-pas bu leer bi da koy dàq day mel ni li ñuy wax antivirus ak virus boo fekkente ne da ngaa installé ci sa biir portable wala sa machine benn antivirus bépp virus bu ñëw da koy éliminer tawxiid it noonu la mel ci xol lépp loo xam ni dafa bàyyi koo ci waa kufru ak ñoñ kufru bu fekkee tawxiid gi war a am ci yow mu ngi ci yow bu ñëwee loolu da koy rejeté kon loolu mooy am solo goo xam ni tawxiid am na ko solo mu ni fiq nag bu ngeen fexee ba xam ko bu baax xam ni ngeen di toppe seen borom ci ngirum imam Malik mi nga xam ne ci laa leen sant ngeen nekk ci bu ngeen koo góorgóorloo ba xamee ko noonu li ngeen ci war a xam ngeen xam ko lim leen di aare mooy mboolem fu ak faasix jóge ak faasix mooy ak kàccoor ak ñàkk topp ndax ñii nga xam ne ñu ngi def bàkkaar yu demee ni ak ngóor jigéen ak yu ko nuru wala ak lesbienne ak lu ko nuru buñ waxee ni ay jullit lan dañ leen koy nangul waaye nag li ñuy def bàkkaar la maanaam loola it dafa mat a leeral maanaam xeeti dafa bokk ci kabaayir def jëfi waa lóot maanaam ci kabaayir la bokk waaye ab jullit bu koy def it dañuy jàpp ni ab jullit la waaye nag la muy def jëfi kàccoor la léegi nag yow mi nga xam ni xam nga li Sëñ Tuubaa jàngale maanaam taalibe bi xam na li Sëñ Tuubaa jàngale ci ni mu war a sàmmontee ci ak ay cëram ak ni mu war a toppe yàlla ci ay cëram loolu bu fekkente ne ni fexe na ba taataan ko ci xolam leeru fekk googu mooy dox digganteem ak faasix ak mboolem képp koo xam dafa askanoo ci faasix lu muy indi rek loolu la ko day tax mu mën koo rejeté dana koy yomb yi mu ni wàllu tasawuf bu fekkente ne nii xam ngeen li ma leen ci jàngal ji nga ni tasawuf it la ca mënta ñàkk tënk na ko ci tasawudu shixaar ixsaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahul arwaax wal abdaanu an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takunu xad raaytumuhu fa huwa yaraakum faraqibuhum muy ihsaan daal ci gàttal mooy ngeen di jaamu yàlla ba mel ni yéen a koy gis yoon wa ngay jaar nag ba mën a jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi gis suñu borom yoon woowa leeral na ko ci lu demee ni masaalik ak yeneen i téere te mooy nga fexe ba mbooleem looy def nga fas ni sa borom nga koy defal waaye it nga xeex ak sa sikki bakken yi nga xam ni day tee leeru yàlla di wàcc sa xol ndax yooya feebar bu nee ci sa xol xalaawatul xibaada du mën a dugg sa xol xalaawatul iman du mën a dugg sa xol yooya nga xeex ko lu demee ni ko rëy yu demee ni ki nay yu demee ni ki soxor yu demee ni ki ngistal yu demee ni ki kiñaan yooya nga xeex ba mu deñ te yooya bokk na ci yi tax mu mën a deñ ci yow waxoon na ni la boo amul sëriñ bu lay yar muy cheikhul murabbi boo taqool te cheikhul murabbi bokkut ak suñ sëriñ yi ñu am nga xam ne da ngay dem
toog fii ci Ndakaaru déedéet cheikhul murabbi mooy ki ngay takkool mu mën nañ di fanaanoog yow di yeewoondoog yow di la teg bët di fexe feebar yooyu mu di ko dindi ci yow cheikhul murabbi noonu lay mel bu fekkente ne loolu amul nee na la gën a jege mooy nga takkoog salaatu ala nabi ndax imaam Sanusi wax na ni salaatu ala nabi dong mooy li nga xam ne doy na wala nit ki am ab sëriñ looy nit ki mën naa defaru ci takkoog salaatu ala nabi wala fi muy am ab sëriñ waaye lu dul loolu doyut ak loo mën a jàpp lu mu rëy rëy faaw nga boole ceeg takkoog sëriñ boo xam ne dana la yar salaatu ala nabi yooyu gis nañ ni mu jàppandee ci ñun bëri na ci ndaw ñi ñoo xam ni mën nañoo toog jàng am nooru daare ni ba mu jeex loola tawféex la loola nag bokk na ci njariñ yi nga xam ni mën nañu koo jural mooy dox suñu digganteeg sikki yu nëbb yooya nga xam ni day tere ñu ma nekk suñu borom kon loola it bu fekkente ne am na muy xam tasawuf gi xamin wu leer lim mën a dox suñu diggante mooy fangal ñu mbooleem luy aju ci wàllu shirk muy bokkaale suñu borom dañ ciy dañ ba set wicc yooyu nag buñ ci wéree muy ñetti feebar yooyu nga xam ni moo mën a gàllankoor ab jullit boobaa lañ la ñuy doon dañuy nekk muumin muslim muhsin te képp koo xam ni ñett yi matale nga ko mooy nekk nga muumin xaqan muslim xaqan muhsin xaqan texe da lay yomb waxuma la nga texe waaye ngir nga texel day yomb ndax lan sa texe fii lay tàmbalee ci àdduna day dema dem ba ñi nga xam ni àdduna da leen a njett ndax léeg-léeg nga gis nit àdduna njett ko mën naa nekk borom barke wala mu nekk borom xam-xamu àdduna mu ngi yëg ay coono yoo xam ni ak fitna yoo xam ne àdduna moo ko teg yow mi nga xam ni nag wér nga ci maanaam bokkaale yàlla wér nga ci jëfi kàccoor wér nga ci lépp loo xam ni day tax nit ki texee di bu boobaa bu la séenee day xemmam li fi yow loolu mooy waral nit yàlla yi dëgg ku mel ni a Seex Saalihu nafaanallahu bi barakaat yi jamono yi mu fiy nekk daa nga gis koo xam ni da daan ñëw rek ngir gis jëmmam waaye bu ko gisee ci saase day tàmbalee noppalu ci gis gi mu ko gis noppalu gi mooy waral mu xam ni kii kat li mu tënku ba mel nii képp ku ca nekk da nga noppalu ci àdduna waaye da nga noppalu ba ëllëgee kon loolu moo tax bokk na ci lii loola mën ñoo jural buñ ca nekkee mooy sunu texe day tàmbalee fii ci àdduna jëm ci ëllëg te mbooleem loo xam ni jafe-jafe la ak coono ak tiis ak i naqara mën nañ koo dégg waaye du yegsi si ñun loolu nag bokk na ci li koy gunge mooy ñu sax ci ndigali sëriñ bi ndigali mooy ni sëriñ bi nosee woon aw yoonam njàngum xasidam yi ci la bokk ku nekk xam na ni bi mu fi nekk murid yi mu daan yaral boppam da daan fexe ba fu mu toll ñu takkoog di tudd yàlla lu bari tudd googa it ñu di ko jaarale ci li mu bind jëmale ko ci diggam ak boroomam ak diggante ak yonent bi alayhi salaam ndax xam na ni loola lim leen mën a jural ci teraangay àdduna ak ëllëg mënul la ko woon a jural ci buñ jaaroon ci weneen yoon kon njàngum xasida mu sax ci ñun moo xam yëkkati gi la moo xam durus gi la loola bokk na ci lii tax li sëriñ bi bëgg si ñun ñu am ko waaye ñu ni liñ bëgg ci sëriñ bi ñu am ko ba noppi ñu mën a mucc nag ci yàqu-yàqu jamono waaye duñ ca yem mën cee musalit njaboot yi nga xam ne danañ ko am waaye bokk na ci it mooy ñu fexe ba message u sëriñ bi mooy am njàngaleem nekk lu yaatu nit ñi xam ko xamin goo xam ni nag danañ ko mën a jariñoo te loola it ab liggéey la war ci ñun ñi nga xam ni ñooy ñuñ daara yi ñu def ko ci ñun mooy ñu fexe ba ñun ci suñu bopp ñu comprendre li sëriñ bi li taxoon a jug sëriñ bi buñ ko xamee xamin wu leer ñu fas yéene képp koo xam ni mbindeef la ni ñun ñu yaatal loola ci yow loola nag dootul jur ñuy noonoo ak benn jullit moo taxoon sëriñ bi waxoon ni képp koo xam ni yéen a ngi séen muy wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah bu leen ko noonu ndax kooku jàpp na ni sëriñ bi mooy ki ko war a xettali ndax kooku ci yonent bi alayhi salaam la bokk ñun nag ñoo war a wéy liggéeyu sëriñ bi ci ñooña moo tax war na noo mën a jël saafara yooyee sëriñ bi indi ngir mu war a mën a saafara jullit ñi ñu jël fexe ba loola àgg ci ñoom te mooy ñu xamal leen ni sëñ Tuubaa kat nii ak nii la gise woon ni ku ci jaar da nga mën a mucc tey da nga mën a mucc ëllëg loola nag buñ ko tasaaree ak yaatal ko mel na ni day dem ba fu nu yëkkatee ab jukki ci biir njàngalem sëñ Tuubaa dañuy mën a daje ak loola ñu ngi fekk ndénkaan boo xam ni da koo dénkoon ku ñuy wax Abdullahi Sarr ci biir ndénkaan bi ñuy wane ni sëñ Tuubaa ni ko yàlla matale maanaam boo ko xoolee ci biir histoire géej gi lépp loo xam ni daana ko dénkaane boo xoolee day tënku ci loola
maanaam day tënku ci ñetti tomb yooyu ñu waxoon mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf te ñett yooya mooy yii tax a mucc benn bu ci manqué rek muccug jaam bi mën naa des ci tënk rek bi mu tàmbalee tarjumaan téere bi da ko wax ni yaa xillu yaa muridu abdallahi laazilta majzuban li baabillaahi kun zamtisaali wajtinaabin abada li amrihi wa nahyihi tukfa rada fa in tudim sayda rashaadi wa tuqaa tanal bi iznillahi majdan wartiqaa mun ko yow murid bi yow abdullahi bul deñ mukk doo deñ mukk di nekk ku nu ñoddi ci buntub suñu borom na nga nekk di jëfandikoo ndigali suñu borom yi waaye it na ngay wattandiku tere suñu borom yi waaye liy ndigal ak liy tere ngir nga mën koo topp ak nga mën koo wattandiku faaw day aajowu ak xam nga xam ni lii la yàlla bëgg lii la bañ kon xam gi moo jiitu boo ko xamee nag nga topp ndigali daw tere yi ne mun ko boo defee loolu dinañ la fegal alkande nag mën naa nekk ci àdduna mën naa nekk ci àllaaxira mën naa nekk ci bàmmeel mun ko na nga sax it ci rëbb ak njub mooy foo tollu deel jéem a sàkku ak njub kon mooy li ngay farlu ak li ngay baax lu jamono lëndëm bul tax nga gis ko na nga jàpp ni yow kat ni nga war a melagoo ko ba tax na foo toll ngay rëbb jéem a dolli ko ak jéem a baax ndax melawoo mel rek ci melokaan yu baax yi am na melokaan wu ko gën yow nag da ngay fexee joti foofa mu ni bu fekkente ne sax nga ci rëbb ak njub di nga am tedd nga aku yëkkatiku ci ndigalu suñu borom bul sàkku it ci kudul suñu borom fajuk aajo bul ragal it lor ci kudul suñu borom loola it boo xoolee tawxiid bi ñu doon wax nii ci la aju muy tawakkul dafa dugg ci biir tawxiid mooy jullit bi bu fekkente ne xam na yàlla dëgg ndax ni mu jàngalee ci tëgg fa kullu shay'in qad jara xadaru rabbil qaahiri lépp loo xam ne xew na rek dogalu suñu borom la loolu bu ko murit bi fasee dana dem ba xam ne kon ndekatoo njariñ ak lor dogalu bu yàlla la ba tax na dana dalal xelam ci bépp njariñ bu ko tax a jóg ba tax na du ko jaar fu mu ko warta jaar dana xam ne loolee muy daw di wuti ji donte suba la ko war a xëy wuti ji la ko cay jariñ yàlla noppi na ca lam ca war a amit yàlla noppi na nga xam ne day féexal xolam kon tawxiid noonu la amee solo boo jugee di wuti ji dara sa xel day dal ca la ngay wuti ndax da ngay xam ne la cay jariñe ak la cay lore suñu borom la ba tax na di nga jiital yàlla ca lool kon mu ni ko boo taqoog xam ni yàlla mooy ki mën a faj aajo mooy ki mën a tege lor da nga noppalu kon loola li ma waxoon ni ci biir ay dénkaane mi da nga ciy génne li ci xam-xamu tawxiid ak li ci xam-xamu fiq ak tasawuf mu tegal ko ci ni ko laa taltafit ilal wara innal wara lam yamliku nafhan wala durran yura bul gestu yi mbindee fi maanaam bu la kenn wan lu rëy ba tax na loola nga màggal ko soxol ba tax nga di ko topp jëmal ci yàlla rek loola it bokk na ci li ko mën a saxal ci xolub taalibe bi muy faral di jëfandikoo baati tawxiid yi danoo wax ni boo gisee lu rafet lool wala lu la impressionné lool na nga wax allahu akbar maanaam allahu akbar baat la bu màgg boo xam ni ki koy bari lu muy wax ci làmmiñam da koy jural yàlla mooy gën a màgg ci xolam lu dul yàlla maanaam nga gis dara lu garaaw nga ne allahu akbar nga gis lu la jaaxal lool lu rafet lool nga wax allahu akbar loolu bu yàggee day def ci sa xol yàlla mooy gën a rëy ci yow lu dul loola nga gis luy lore loo ragal lool loo xam ni mat naa fitnaa la nga wax laa hawla wala quwwata illa billah mooy pexe amul kartan amul kudul suñu borom loola it boo ko bërilee di ko def nga xam ni mbir mu xew rek da nga koy delloo ci yàlla suñu borom day def ci yow ak doylo ndax boo demee ci masaalik li mu la wax ni faral la bëri lu wax laa ilaha illallah wala laa hawla wala quwwata bu ci nekk am na résultat bu muy def ci xolub jaam bi bu dee laa hawla wala quwwata day tax sa xol doyloo yàlla wóolu yàlla ci njariñ ak ci lor li mu wax murid bi mun ko balil tafit li amri zil jalaali wa nahyihi wa dax zawit dalaali bu gestu dee am daal na nga gestu ndigali yàlla yi na nga gestu ak tere yàlla yi loola it daana ko tomb daana wax ni nit ki yitteem daa war a doon li ko yàlla digal rek maanaam bu mu xool lu muy jariñoo waaye na xool li yàlla bëgg ci moom rek mu daw jëm ca yitteem it bu mu nekk ci li koy lor na daw xool li yàlla tere rek mu daw ko bu ko xoolee bu ko defee rek li mu bëgg dana ko am li mu ragal dana ca mucc mu tegal ko ci ni ko wala tuqaali tan zawil hisyaan bal firra minhum kullama ahyaani
képp koo xam ni dafa wàcc yoonu yàlla mooy na yàlla ba fis ba nëbbu ko kooku bul ànd ak moom bul ko topp ci dara ak lum la jege-jege nag donte yéen a bokk génn kër bul ko topp na nga ko daw ndax moom loolu mu nekk moom waajee mooy yàlla lu mu nuru teraanga ci tey jii na la wóor ne kàmbi sawara la yoo xam ne da koy lakk rek te bu boobaa doo ko bëgg a bokk ak moom kon ni ngay xamee ni kii kat mu ngi ci alkande goo xam ni yéex ak gaaw a ci yem waaye dana ñëw ci moom ndax mu ngi ci ak mooy yàlla ndax nee na képp koo xam ni buddiku na ci ndigali sax ci tere yi na ko wóor ni ay mbugal ak i fitna dong moo koy xaar waaye képp koo xam ni deñ na ci tere yi sax ci ndigali na ko wóor ni lu ko musiba jige du ko laal mukk ndax loolu taxu koo jóg loola it dana tax ba nit ki buy ñee day ñee ki tënku ci ndigal waaye du ñee ki nga xam ni moo ko ëpp teraangay àdduna walaatu jaalisa siwaa fatan amil bi xilmihi xaqiqatan walam yamil même jataay soo demee ba dara desul lu dul jataayoo ak jëmm na nga xool jëmm ja ngay jataayoon na nekk koo xam ne dana la dolli ci xam-xam yii ma wax muy dana la dolli ci sa wàllu tawxiid wala mu dolli la ci loo doon pratiquer te du noonu mu yee la ca wala mu dolli la ci luy tax sa xol sell mooy liy tax nga mën a sa borom waaye bul toog ak nit rek jug dem ci moom te jëlewoo ci moom dara ndax bu fekkee yaa ngi toog ak koo xam ne du la dolli ci ñett yooye na la wóor ni rek dalay alak wa man yusaahib aaliman qad amil bi hilmihi la budda an yaxtanima bu fekkente ne góorgóorlu nga ba ñu mel noonu rek ngay toogal foo toll da nga màng aw yiw ndax da nga màng xol bu leer boo xam ni dana la tax nga gën a mën a jaar ci lu baax li ak lu muy metti metti summa alayka ayuha alxalilu bi aqdi ma jaa bihi rasulu wala tujih bi zaydin aw naqsin ila sunnatihi algarraayi hawdu musjala faalam bi anna kulla xayrin fi ittibaa qatan wa anna kulla shayrin fi ibtidaa fastahmilan bi dimni zil abyaati tasluk biha tariqatul saadaati fa innaha qalilatun lakinnaha tuslihu amra man yuraahi shahnaha loolu mooy li mu ko wax mooy bayit yi ma la dénk nii kat gàtt na lool ci gàttal waaye boo ko toppee dana yéwénal sa mbir te mooy dana tax ba nga am texeeg adduna ak texeeg àllaaxiram te loola mooy bul ànd ak lu dul ki ma la wax nga ànd ak moom wala yi bul jéem a ngoy ci lu dul sunna si yonent bi alayhi salaam maanaam lépp looy jéem a jàpp di ko saxal na nga ko fexe ba mu dëppoog ak njàngale mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon Sëñ Tuubaa loolu mooy li mu jàngale mooy ñun ñu xam li yonent bi bëggoon ñu nekk ca loolu mooy tax a mucc ndax nee na mbooleem luy aw yiw ak ngañaay akuk texe yàlla da koo jox yonent bi alayhi salaam da koo bëgg ba lépp da koo dajale ci moom rek nga xam ni topp ko rek ci ngay mën a amee aw yiw ci ngay mën a amee texe ci ngay mën a amee ngañaay même ba attaa réussite u adduna maanaam li ñuy wax émergence ci adduna akuk yokkute ci adduna mënuñu koo am lu dul dañoo topp sunna si yonent bi alayhi salaam kon ñi nga xam ni ci kaw ay xalaat ci lañ bëgg a tënk suñu réew mii ci Sénégal ba wax ni réew mi dafa war a émerger fii ak ay at ci kanam ndax pétrole feeñ na fi wala gasoil feeñ na fi wala essence feeñ na ci loola ay nax la mooy ñun ñi nga xam nag dañoo aju ci sëriñ bi war na noo denc nax yooya mooy ñu gëm ni buñ demee ba njariñ ñu di ko tudd ci réew mi njariñ loo xam ne Sénégal am na ko ñeneen bañ koo am day nekk njariñ loo xam ne mu ngi aju ci topp ndigalal sëriñ Tuubaa te ndigalal Sëriñ Tuubaa mooy topp ndigalal yonent bi alayhi salaam gépp lor boo xam ne dañ ciy mucc ci tey ak ci ëllëg day fekk ni loola yonent bi alayhi salaam dañu koo tere ndax gis nañ ni Libye nga xam ni Xadafi jiite woon na ko ay at ci ginnaaw dëkk la boo xam ni woon bu ñu doon wax émerger àggoon na fa waaye xoola fa mucc loolu mooy képp koo xam ni am na teraangay àdduna te teraanga joojo jaamoo ko yàlla sëriñ bi nee na jarul ñee ndax bu amee jàmm it jàmm jo du mujj ci moom ndax nee na fépp foo xam ne jàmm mu ngi fa te duñ fa jaamoo yàlla jàmm jo du fa dëkk kon lii tax ñu mën a am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira mooy ñu topp yonent bi alayhi salaam te ñun suñu topp yonent bi alayhi salaam dafa dellu ci topp Sëñ Tuubaa rek waaye topp Sëñ Tuubaa nag ñu bañ koo aj ci suñu gisinu bopp ak suñu xalaati bopp waaye topp Sëñ Tuubaa ci ni Sëñ Tuubaa bëggee ñu topp ko te mooy ñu dem ci am jàngaleem fas yéene koo xam xamin wu wér wu wóor te fas yéene ko royee li ñuy tënk ci gàttal mooy ginnaaw bu tabaski jàllee dañuy jublu ci màggal gi rek waaye bu nu jëmee ci waajal màggal nanu fas yéenee dem ci njàngalem Sëñ Tuubaa waajale ko màggal ndax bëri na bidaa yu ñuy sos ci safar ak ci màggal léegi loo xam ni jàpp na ni ak yokkute la ci yoonu murid waaye nëbb yoonu murid la ndax dañoo fekk Sëñ Tuubaa mu jàngale lu leer nañ ñu wan ginnaaw loola di feeñal suñu yëg-yëgi bopp ak suñu ambition yi bopp te loola nëbb ak njàngalem ndax nee na képp koo xam ne mu ngi dundal sunna
mu ngi rey bidaa képp koo xam ne mu ngi dundal bidaa mu ngi rey sunna kon nan fas yéenee xam njàngalem Sëñ Tuubaa bu wér di ko waajale màggal lu téere bu mel ne Irwaawu Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa waroon ci mbokki taalibe yi ñu mën koo xam-xamin wu leer ci baati wolof man di ko waxtaane suñ biir ndax boo ko dee jàng dana tax nga bëgg Sëñ Tuubaa da nga tax nga xam ni Sëñ Tuubaa amul morom ndax coono bi mu daj ci li ko yàlla jaral ngir jaam ñi mën a gëm yàlla mën a topp yàlla mën a sellal seen xol amul benn jaam bu mu ko mas a jaral te loola mu ngi ci téere boobu di Irwaawu Nadim kon bokk na ci nin mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci safar yi ñu jëm ak màggal yi mooy ñu fexe ba njàngalem Sëñ Tuubaa mu wér mi nga xam ne amul benn rax ñu jël ko di ko feeñal ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu xam ni Sëñ Tuubaa fii la tegoon tànkam in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unub wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu moom ñu ngi lay sant wax sëñ Xaadim waxtaan wi am na lool solo maanaam ñu fas yéene koo dégg bu baax rek fas yéene koo jëfe gi it bu ñu xoolee waxtaan wi yëpp mi ngi ko tënk ci njàngaleem sëñ bu mag bi Sëñ Tuubaa nag li mu jàngale ñu jéem koo xamlu maanaam li may wax moom dañ ko war a jàpp bu baax fii ñi fi toog lu bëree bëri yàgg nañ ci ay daayira ak waxtaan yi miin nañ ko loolu di ko dégg waaye maa ngi koy jéggalu sax ci waxin wi lim doon wax nii rek kun fi laajoon ñaar fekki melo yooyu Sëñ Tuubaa jàngale ci tasawur sixaar maanaam ñi ëpp ni man la ñuy mel duñ ko tontu te ñu bëri def nañ fukki at ci daayira lu mu néew néew loolu lu bëri nag nit ki day mel ni nax boppam la maanaam di yëngu ci mbir di dem rek te dëgg-dëgg mbir ma xamoo ko xamoo lan moo cay jariñ xamoo lan moo cay lor te bis bu ne ñu dajee rek ah maanaam jéem a farlu ab tasawur sixaar ku ci def weer dina ko jeexal te lim doon waxtaane yii yëpp maanaam ku ci def weer di nga ko xam melo yi suñ boroom yooyu boo ko xamul moo tax dañ koy wax ñun suñu yoon wi jamono ji moo ëpp ay bidaa yuñ fi sos yoo xam ne maanaam Sëñ Tuubaa sori na loolu boo xoolee xaalu safihun bi Sëñ Tuubaa bi ñu ko naan ab dof la ndax ni mu daan doxee tontu yi mu ci tontu ni danoo wax ab dof la ndax nii laay doxee ñun ñu bari noonu la ñuy doxee maanaam kuy doxee noonu sax ci jamono ji dañ naan la yow dangaa nangam lan doon wax Sëñ Tuubaa ci jamono jooju loolu lan lay wax te li si ëpp ñàkk jàng lan la Sëñ Tuubaa woote moo tax melokaan yooyu boo ko xamee doo musa bokkaale suñu borom di nga xam bu baax a baax fan ngay teg suñu borom di nga xamit fan ngay teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga xamit fan ngay teg sëñ bu mag bi jikko yu bëree bëri it dina deñ ci yow waaye daanaka ñun dañuy wax ni am murit maanaam boppam da koy doy ba du wax kenn dara waaye ñi ëpp si ñun ku nekk yaa ngi xool sa moroom naan ko nangam nga wala nangam lépp nag lu bari boo koy leeral si li sëñ Sam daan wax lu bari boo koy wax day mel ni ay nit ngay xas te daanaka loolu amul moo tax ñu farlu bu baax waxtaan wi sëñ Xaadim doon def ni mu amee solo waaye buñ fi jógee rek ñu bari dañ naan wax sëñ Xaadim de daa mën a waxtaan nangam ak nangam waaye duñ ko jéem a jëfee ñu farlu bu baax a baax ci jéem a xam lu loolu ndax moom nit ki li mu fàggu rek loolu lay am te fii ku nekk sa liggéey fexe nga ba xam ko bu baax a baax lam ci ni mu ci tàmbalee rek jëmmu jooj doon waaj a dem Italie ba farlu ba xam làkkoo bu baax léegi nag li nga xam ni moom maanaam moo lay jariñ àllaaxira yow jéemoo cee xam lu dara loolu li ëpp nax sa bopp la rek ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yu ñu ci teg moom ñu jéem a xam bu baax a baax fa ñuy teg suñu tànk di ñaan suñu boroom dimbali ñu ndax jamono ji moom jaxasoo na lool mucc lu jafe-jafe la te li ëpp solo nit ki tawxiid bu baaxul dara du baax maanaam nit ki bu amul pas-pas bu sell sa jëf dara du baax dara Sëñ Sam sax bu koy netteel day wax ni nit ki buy faatu lu tax tawxiid am solo maanaam sa tawxiid la nit njëkk a xool te sa tawxiid bu baaxul muy fa nga tegoon suñ borom fa nga tegoon gis nañ masalan jëmm jooju doon dëgg alquran
naan alxuraan ji du ko def dara ndax sëñ Tuubaa la yaakaar maanaam kooku xam sëñ Tuubaa li taxoon muy tere lu firi alxuraan sax ndax màggaayu alxuraan la ndax nga bañ a juum ci ni nga koy firee yow nga ciy teg sa tànk ba jàpp ni sëñ Tuubaa nga yaakaar ñu ngi jégg lu baax ci liñ ci teg maanaam ñu fexe rek comme ni ma ko waxee jéem a dégg bu baax waxtaan wi waaye jéem cee jëfe di ko sant bu baax a baax moom saa bu ñëwee nii la ñuy yokkee ndax sëñ Bass Xelkom da doon musa waxtaan Daarul Muxti maanaam bi mu waxtaanee ba noppi seere yi ñu ko defaloon man moom rek laa koy defal mooy maanaam moom lim jàng da koy dund moo tax saa bu ko waxee rek maanaam day dugg ci xol ñëpp ñu ngi ñaan lépp lu mu fi wax rek ñu suñ borom may ñu dégg ko te jëfe ko in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah ñu ngi jéggalu kàddu yi lépp lu ci dëng lu si jub rek ñu xam ni baaxuk sëriñ bi la lu dëng rek maanaam ñu xam ni ci suñ bopp la.